Bonjour les gars, ma leen di ñaan ngeen abonné ngeen activer cloche bi pour ngeen di mën di jot ci yeneen vidéo yi fii nag dañ ci waxtaane lépp lu jëm ci wàllu xaalis ak noo mën di def ba génn ci pauvreté jaajëf. Jënd oto wala appartement dugal xaalis ci sama tàggat wala jënd téléphone bu bees nit ñu bari dañu am jafe-jafe yor ak xalaat ci seen xaalis li ko waral mooy fexewuñu xam te topp ñu jàngale yi jëm ci wàllu xaalis mën xalaat ak waajal xaalis mooy li ñuy woowee xam-xam xaalis te loolu mooy li téere bi wax. baay bu am xaalis ak baay bu néew doole bi Robert Kiyosaki bind dafay wax ni ginnaaw daara yi duñ jàngale xam-xam xaalis ci daara yi nit ki moo war a topp xam-xam boobu ngir mën a moom boppam ci wàllu xaalis moo tax sax ñi am jàng mu kawe duñu mën a xam lu jëm ci wàllu xaalis ndax ñi jàng lu néew waaye am xel ci wàllu xaalis mën nañu dajale alal ju bari daa mel ni lu am solo wala boog ci gàttal bi di nga gis xalaat yi gën a baax ci téere bi ak ay xelal ci jéego yi nga mën a jël ngir mënoo moom sa bopp ci wàllu xaalis ak am xaalis. kan moo méngoo ak téere bi di papa bu am xaalis ak papa bu néew doole bokk na ci téere yi ñu war a jàng ci nit ñu bari dafay jàngale mbir yu am solo ci yoonu xaalis ak ni ñuy xalaatee xaalis képp ku bëgg a xam ni xaalis di doxee ci àdduna bi mën na koo jëfandikoo ngir ñu bëgg a xam ni borom alal yi di amee xaalis ak ni ñuy xalaatee xaalis li gën a am solo ci téere bi mooy baay bu am xaalis ak baay bu néew doole borom alal yi duñu liggéey ngir xaalis waaye seen xaalis moo leen di liggéeyal jàngale ci wàllu xaalis lu am solo la sa liggéey ak say liggéey dañu wuute liggéey ngir jàng ak màgg te bañu liggéey ngir am xaalis borom alal yi ñoo sos xaalis borom alal yi duñu liggéey ngir xaalis. par exemple tey ci àdduna bi am na nit ku am note yu baax dem université jënd kër oto bu baax ak ñoom seen waaye ndax nga foog ne kooku xelu alal la am tontu li mooy déet mën na sax moytu ndóol waaye du mën am alal ndax ci bépp wàllu bu mu nekkee ci jànguñu ko ci wàllu xaalis dafa topp li askan bi teg nit kooku dafay jël seen xaalis dugal ko ci ay mbir yu mel ni oto kër téléphone fay carte crédit ba baa muy am bor te sooy gën a am xaalis factures yi ak dépenses yi dañuy gën di yokk li mooy barab bi Robert Kiyosaki fësal ci mébétu téere bi tudd baay bu am xaalis ak baay bu néew doole fexe ba nga bàyyi àdduna bu baaxul bi nga jël xalaat bu bees ngir mën a génn ci penu ween yu ndaw yi di wëreelu yoon wi gën a am solo mooy nga jàng xaalis waaye lan laa war a bàyyi sama xel et naka laa koy defee xarandi bindikat bi dafay wan ni xam-xamam dafa war a lalu ci ñett mën-mën xam lim yi doxantu ak xam yoon yi nga war a aw. parti biñ naan pexe dugal xaalis rax ci dolli li gën a wóor mooy nga seet yeneen matukaay yu bees yu lay jàngal yu ci mel ne jàngale yu am solo ci téere bi ak bolog yi wala yeneen baaluwaay yu am njariñ ci wàllu xaalis dafay am solo ñu fësal ni xam-xam boobu ak yeesal ko dafa war a am saa bu nekk point de vue baay bu am xaalis bi ak baay bu néew doole bi. Robert Kiyosaki bindikat bi amoon na ñaari papa kenn ci ñoom mooy papaam bi ko jur ku ñàkk ki ñu liggéey ci nguur gi ba noppi di wax doomam ni dangaa war a jàng ngir am liggéey bu baax beneen papaam ci dégg mooy papay xaritam papa bu am xaalis bi te jàngul woon ci daara ju gën a kawe baay ji am xaalis musul jeexal lycée waaye nekk na kenn ci ñi gën a am xaalis ci dëkk bu naan awee waaye papa ji amul dara amoon na spécialisation ak diplôme yu bari waaye ginnaaw bi mu génnee àdduna mu mujjee bàyyi bor yu bari ak lan lañu bokk maanaam ñaari papa yi lan lañu bokk xam nañu solo bu nekk ci jàng waaye li leen ràññee ci xam-xam mooy wàllu xaalis kon yéen a ngi xàmme bu baax li baay bu am xaalis bi ak baay bu néew doole bi bëgg a wax riche duñu liggéey ngir xaalis ndax borom alal yi dañu liggéey ngir jàng ak màgg lan mooy actif ak passif. Robert Kiyosaki dafa wax ni soo bëggee am xaalis am na yoon yu gën a gaaw pour nga mën ci jot mooy topp xam-xam ci wàllu xaalis te bu dee say waajur duñu la ko jàngal dangaa war a jàngal sa bopp ndax jàngal yi fi nekk duñu la jox xam-xam boobu kon benn ci concept yi xaalis yi gën a am solo yi ñu wax ci téere bi tudd baay bu am xaalis ak baay bu néew doole mooy alal ak bor ci gàttal mën nga ci jënd lépp lu lay jëloo xaalis waaye li ëpp solo mooy nga bañ di ko dépenser di wutale riche ak pauvre yi mooy riche xam nañu fi ñu dugal seen xaalis ñoom dañuy dugal seen xaalis ci ay actif en tant que pauvre nag ñoom dañuy dugal seen xaalis ci ay passif yoo xam ne du leen mën a jural dara bu fekkee ni borom alal yi xam nañu xaalis ba noppi dugal seen xaalis ci ay moomeel néew gi doole yi wéy di jënd ay bor ndax dañu jàpp ne ay moomeel lañu moo tax duñu mën a yor xaalis nanu jéem a joxe misaal
boo jëndee oto ndax mën nañu ko jàppee ni lu am solo déet ndax lu yàgg dafay wàññeeku am na ay frais ak maintenance ak jënd essence ak ñoom seen loolu dafay tekki ni da ngay dugal xaalis bu ëpp li ngay am maam si gàttal bu ëpp li ngay gañe kon du wareef comme kër nañu ko jàppee ni bor wala boog am na ñaari anam yu ñuy gisee mbir yi bu dee sa kër la loolu mooy mujjee nekk bor ndax dafay jur xaalis léegi boo ko luwee dafay nekk lu am solo ndax dalay dafal tàmbalit xaalis sa mbir bopp la léegi wut garage ci sa liggéey lu jafe la ndax faaw nga joxe lu ëpp li sa patron di la jox loolu moo tax Robert Kiyosaki wax ni faaw ñu am xaalis ak gëmu borom liggéey yi ak pexe dugal xaalis kon dafay gën nga leer ni sa liggéey mooy li nga bëgg a def saa bu nekk ci diiru 40 waxtu waaye li lay jox rek mooy li nga soxla ngir fay say facture suñu sukkandikoo ci li Robert Kiyosaki wax baay bu am xaalis bi ak baay bu néew doole bi boo bëggee lu ëpp loolu faaw nga bàyyi sa xel ci sa liggéey mooy li lay may nga am xaalis mooy barab bi ngay dugal sa jot ak sa xaalis ngir yokk sa alal jàngal leen seeni doom naka la xaalis di doxee ak yow sa doom yow bi may seetaan ndax jox ko ndimbal ak téléphone déglul bu baax li gën a wóor mooy nga tàmbali ak ñoom si jàngum xaalis si bu ñuy doon ndaw bu ko defee ñu bañ a jànkonte ak ay jafe-jafe bu boobaa dinañ xam naka la ñuy téye xaalis ak nuñ koy amee ak naka la ñuy amee xaalis bu baax waaye ginnaaw ko waajur yi jàngal seeni doom fi ñuy dugal seen xaalis ci wàllu lépp lay génne xaalis bëriwul lu si gën a bëri comme ni ko Robert Kiyosaki waxee du ndax bëriwul ñu ko def waaye ndax dañoo jàpp ne amuñu xam-xam boobu ndax yaakaar nga ni amoo xam-xam boobu nga leen di jox kon nañ ko jàng si lu gaaw. Alors bonjour les gars mbaa yéen a ngi am jàmm man de maa ngi koy am et que maa ngi leen koy ñaanal yéen ñëpp tey ñu ngi si sunu troisième partie si livre bi naan Père riche Père pauvre bi Robert Kiyosaki bind di la ñaan ngeen abonné ak activer cloche bi pour ngeen di mën di jot ci yeneen vidéo yi jaajëf les gars. comme que auteur bi Robert Kiyosaki dafay joxe misaalu McDonald benn entreprise la bu tudd multinationale américaine siège bi mi ngi nekk fii ci Chicago secteur bi ñuy liggéeyee mooy immobilier waaye naka lay doxee si yoon sax McDonald dafay jaay kayit ngir ki ñuy jox kayit di mën a tabax seeni boutique jàngal leen seeni doom naka la xaalis di doxee ak yow sa doom yow bi may seetaan ndax jox ko ndimbal ak téléphone déglul bu baax li gën a wóor mooy nga tàmbali ak ñoom si jàngum xaalis si bu ñuy doon ndaw bu ko defee ñu bañ a jànkonte ak ay jafe-jafe bu boobaa dinañ xam naka la ñuy téye xaalis ak nuñ koy amee ak naka la ñuy amee xaalis bu baax waaye ginnaaw ko waajur yi jàngal seeni doom fi ñu dugal seen xaalis ci wàllu lépp lay génne xaalis bëriwul lu si gën a bëri comme ni ko Robert Kiyosaki waxee du ndax bëriwul ñu ko def waaye ndax dañoo jàpp ne amuñu xam-xam boobu ndax yaakaar nga ni amoo xam-xam boobu nga leen di jox kon nañ ko jàng ci lu gaaw. livre bi tudd baay bu am xaalis ak baay bu néew doole dafay jàngale mandarga yi gën a am solo ci waajuru am xaalis yi fexe ba nit ñi tàmbali liggéey nga def xaalis liggéey ci yow nga nangu risque yi fexeel moom sa bopp ci wàllu xaalis topp li nga gën a bëgg te bañ a topp li fi askan bi teg am liggéey bu yokk sa xel ci wàllu xaalis nga boole ko ak njubte bu dee da ngaa jàppee sa bopp ni nit ku amul bànneex nga ci sa liggéey ba noppi di yàq xaalis bi ngay am yëpp amaana bokk nga ci ñi ndóol doonte sax ci wàllu yëg-yëg kese la xam nañu sa xalaat bu baax te bindkat bi dafa gëm ne ñaari mbir yi kese ñoo ko waral ragal ak ñàkk a doylu loolu mooy mujjee nekk ay gaañu-gaañu yu bëri ci yoon ñuy bëgg a avancer ak am xam-xam bu gën a màgg ci wàllu xaalis bu fekkee ni néew doole yi dañu dugg ci ñaari mandarga yi borom alal yi dañu wane gis-gis bu wóote dañuy wut occasion saa bu nekk am gëm-gëmu liggéey ba noppi di wut yeneen pexe yu bees ak gis-gis yu bees yu tax xaalis di leen di jàppale li leen di jàngal mooy bu ñu sukkandikoo ci baay bu am xaalis ak baay bu néew doole lu baax la ñu wax ni borom alal yi ñàkk nañu xaalis ba noppi yenn saa ñu ñàkk xaalis bu bëri waaye dañu ko jàppee ne ci lu ñuy jàngale rek boo bëggee génn ci jëf yooyu da nga war a concentré wu ci sa esprit te bañ a concentré wu ci sa xaalis kon dañu war a tourner suñu xel ci suñu alal ndax muy gën di màgg ñu fexe ba mu jël yeneen dogal yu am solo yu ubbi bunt yu bees ak defar ay occasion dañu xool li bindkat bi di Robert Kiyosaki wax ngir boo bëggee soppi sa xalaat ci xaalis ak nooy def ba am xaalis mais frère teelal tàmbali te nga waajal lépp xam bu baax lépp looy am saa boo defee benn investissement xoolaat te dindi jafe-jafe yi mën gàllankoor say investissement liggéey ngir jàng mbir yu bees te bañ a liggéey ngir wut xaalis kese maanaam liggéey pour yokk sa esprit am na nu muy demee sax wute gi nekk ci diggante liggéey bu baax ak liggéey bu yem dafa tuuti li gën a bëri ci wute gi mooy ñàkk méngoo yi am ci diggante xam-xam yi kon mën-mën yi gën a am solo mooy nga jàng communication ak nit ki xam ni ngay saafonte ak nit ñi mën négocier ak marketing xam-xam boobu dina tax nga mën a fësal sa produit yi wala sa liggéey ci nit ñu bëri kon frère daf leen ngeen jàng xam-xam boobu yaakaaral ni yaa ngi dund ba faaw te itam dundal ni yaa ngi dee tey. Albert Einstein nee na doof mooy sa jour ngay def li ngay def ba noppi bëgg ci am ay résultats yu bees.
alors gars yi ñoo ngi suñu fin vidéo di leen ñaan ngeen abonné ngeen activé cloche bi et que bu leen ko fàttee partager ak seeni xarit wala seeni mbokk ba fan yi incha allah jaajëf.